yéen ñu ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 kon bu ko defee rek muy kàddu yi nga xamante ni bëggoon nañ cee ñëw bu yàgg muy ki nga xamante ni moo di imam Samb nekk imam fële ca grande mosquée bu Dakar comme ni ñu dégg Cheikh Bara Ndiaye doon ko xamle ni moom mii kat dafa nekkoon joueur donte ni loolu sax taxul mu amal ñu solo ndax kat nit mën ngaa nekk joueur du tee ëllëg kat nga nekk imam xañ na loola ñaari mbir la yoo xamante ni bokkuñu waaye li ci ëpp solo te tax nu cee jóg mooy kàddu yi nga xamante ni moom imam Samb yëkkati woon na ko doon xamle ni kat ñi nga xamante ni dañoo dee ci manifestation yi dafa nekk ay nit ñoo xamante ni sawara lan jëmaa gépp ku dee ci manifestation yi sawara nga jëm bu fekkoon loo xamante ni yàlla moo ko wax wala yonante bi wax ko du am benn problème mais imam bi dañuy jàpp ni nekkul lu dul loo xamante ni daf ko wax teg ko ci bakkanu boppam ak it bëgg neexal ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di président Macky Sall bi nga xamante ni réew mi fitna bu ci am loxoom génn ci ak ki nga xamante ni mooy ministre de l'intérieur am bi nga xamante ni moom lañ dénk kaaraange réew mi xëy na ñoom ñaar ñi fa teew la bëggoon a lu leen neex rek tax mu yëkkati yooyu kàddu waaye moom imam Samb yaakaar na ni jàngiwul fu kenn jàngiwul xamul it loo xamante ni kenn xamu ko te Sénégal mën na ni ay junni moroomam ñoo fi nekk waaye bu doon laaj boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi yaakaar na ni wax boobu nga xamante ni imam wax na ko dina néew ñoo xamante ni dinañ ko firndeel wala ñu indil benn dalil bu wér boo xamante ni dina tegteel ni lii imam Samb wax ay mbir la yoo xamante ni lu am la. première nit bu fekkente ni sax liñ njëkk santaane mooy nga rafetal ci nit koo xamante ni daf fee jóge waaye jàkkaarloog ñi nga xamante ni dañ fee jóge seen i mbokk loolu day mel ni nga taxaw ni leen seen doom yi sawara leen jëm loolu dafa nekk wax joo xamante ni même buñ jëlee kàddu diine tekk ne dafa nekk ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu mënoon a ñàkk la rawatina ci koo xamante ni dañuy tudde woon ni imaam la ndax kat dafa nekk ay kàddu yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo perte seen i doom ci manifestation yi mën naa am yooyu rek kàddu imam bi yëkkati buñ ko déggee dina nekk ay kàddu yoo xamante ni yu leen di tuuse lay doon ndax kat nga ñàkk sa doom nekk mbir boo xamante ni bu méttee métti la rawatina kaneen jóge fële ku ñuy tudde woon ni boroom xam-xam la di la ci tegal ni sa doom boobee safara la jëm waaye nag duñu bett ndax loolu ci jamonoy tubaab bi ba léegi moo fi amoon muy boroom xam-xam yi dina am ñu jub di jubal jaar ci siraatal mustaqim waaye dina am ay boroom xam-xam yoo xamante ni toujours seen poos ak seen koom-koomu àdduna dina tax lu neex buur rek la ñuy yintewoo comme li nga xamante ni moo taxoon Cheikh Ahmad Bamba Cheikh El Hadji Malick mag ñooñu nga xamante ni ñooy sun mag ñu baax ñi ne woon ci réew mi liñ doon xeex ba jotale woon leen ak tubaab bi comme ni ko sëñ Cheikh Ahmad Bamba Serigne Touba doon wax leen ni boroom xam-xam boo xamante ni dafa jeng jëm ci buuru àdduna yi dafa mel ni kat ay weñ yoo xamante ni dañuy tong ci ay ginnaaw kër ba comme niñ ko xamee ci histoire Lat Joor bi ak boroom xam-xam ba kon loolu day mel ni rek moom imam Samb mi foofee lan koy mën a classé mu nekkit kàddu yoo xamante ni niñ ko waxee moom nekkul ni moo raw ci réew mi wala jàngiwul fu kenn jàngiwul niñ ko wax sànq bu fekkante noonu dañuy laaj boroom xam-xam dina néew ay nit ay boroom xam-xam ñun mën a firndeel ni ñii ay boroom xam-xam la xam-xam bu sell lañ yor boo ñoo xamante ni dinañ firndeel li nga xamante ni moom la wax te yaakaar naa diine li mu santaane mooy nit bu fekkente ni daf fee jóge ñu rafetal ci ginnaawam bañ nañ ko sax dañu la naan bu fekkente ni xam nga ci moom lu baax nga wax ko waaye bu fekkee da ngaa xam ci moom sofaan nga noppi bàyyi ko noona ngir rek malaaka yi nga xamante ni dina ñëw di déglu li nga xamante ni mooy seede yi doomu aadama yi kon daal mu nekkit man loo xamante ni man nañ koo jàppe du tax ñu ni moom imaam dafa nekk koo xamante ni dafa nekkul boroom dafa nekk ku amul xam-xam nangu nañ ko ndax lu toll ni grande mosquée de Dakar yaakaarul ni dees na fa jiital koo xamante ni dafa nekk ku réer ci wàllu diineem waaye nit mën naa am boroom xam-xam nekk boroom xam-xam ba pare baneen jikko bu muy bëgg àdduna ak it bëgg koom-koomu àdduna dal di koy gane si mu nekkit loo xamante ni lu doy waar la xaj na war naa dem une semaine ndax mu ko xoon ni samedi bis ni tey ci julli korité bi ñu bëggoon cee ñëw bu baax a baax a baax comme niñ gisee ay boroom xam-xam yeneen boroom xam-xam yu magit fii ci réew mi am ci taxawaay di défendre ak it di ñaawlu bu baax a baax kàddu yi nga xamante ni moom kii di imam Samb yëkkati na ko doon dal ci kaw ñi nga xamante ni kat ñooy manifestation yi nga xamante ni dañoo faatu ci xare yi te it niñ koy waxee ñu jàpp ni kat ñoom manifestation yi nekkul dañuy xeex ngir benn jëmm
waaye dañoo jàpp ne ñoom dañuy xeex ngir li nga xamante ni moo di seen réew aar seen démocratie waaye fexe ba kàddu dëgg li nga xamante ni mooy loi yi Sénégal yi ñu dal di koy respecté ndax kat yaakaar na ni Sénégal fii nit ku fi taxaw rek ni institution yi jaar na yoon bu boobaa yow daf ngay wax li la neex waaye yaakaarul ni ku gisit réew mi ni muy doxe ak yenn arrestation yi di nga xam ni kat réewu Sénégal dafa mel ni daal làmb ju toj la léegi comme ni ko ñu bëri di faral di waxe léegi Sénégal lido la ku wax ñu jàpp la waaye jàpp googu sax bu fekkoon dafa matal dajale ñu yemale ci ñëpp ñu man ni tan waaye dafa mel ni daal di nga gis nit wax benn wax ñu woo ko ci ay mortel combat ay diffusion de fausses nouvelles ay maanaam manqué wormo agent wala manqué wormo attekat wala sax ñun la yow da ngay def yéete fitna appel à l'insurrection te it pourtant gis nañ fi ay nit ñu taxaw ni dañoo war a rey diw nan taal kër diw te bu boobaa du mujj fenn léegi réew mel noonu nga nekk ci en tant que imam jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoo yor pouvoir boobee au lieu que nga wax leen li nga xamante ni mooy dëgg gi xamal leen doole ji ñu yor yàlla moo sàkk ci dooleem tuuti loolu ci matu ci sax asaka daal di leen koy dénk te it ay dénku leen ko woon bu njëkk te it ëllëg du leen ko dénkaat dina ko nangu nga man leen a xamal loolu lépp xamal leen responsabilité bi nekk ci bi nga xamante ni ñoom moom lañ gàddu mais yow amoo lenn loo xamante ni di nga leen ko wax lu dul rek dal ci kaw ànd ak ñoom mel ni ku leen di jàppale ci notteel gi nga xamante ni ñu ngi koy not askan bi kon loolu daal nekk na ay mbir jëf joo xamante ni jëf ju jara ñaawlu la te it nekk na loo xamante ni du taxawaayu imam ngeen baal ñu àq jërë ngeen jëf ci wéy bi di ñu bàyyi xel fii ci Mawahibou 221